mbokk yi balaa ñuy yooyu foofu mooy am na njàngale bu fa nekk mooy lan iblis lépp lu yàlla bind moo ci gën a yées génn na géew ber na saawoom waaye mbokk yi ba iblis di wax yàlla daf ko déglu de ànd ak mbonam ah lu tee doomi aadama mënut a déglu moromam doomi aadama te yàlla mi nga xam ne bu ne kun rek fa yakunu mu nekk iblis gën a bon ci lépp lu yàlla bind iblis di wax yàlla danaa def dinaa jàdduloo say jaam dinaa leen toroxal dinaa leen def ñuy jaam yu xeebe yàlla na tekk di ko déglu ba iblis wax na moom ba mu jeex yàlla na ko demal yaa képp ku la topp safara mooy seen cër fi yàlla toll ci maqaam ak martaba ak dayoo mun a déglu iblis fi mu toll ci tuuti ak ci doye bi ñun tey suñu dund dem na ba keneen buy wax te seen wax jëmul benn wàll seen jubluwaay du benn sa li mu lay wax ak li nu bëgg benn doo ko nangoo déglu ma te yàlla nangu woon déglu iblis ba iblis pare lu tey doomi aadama du déglu boromam doomi aadama xam la muy wax lan la fan la jëm lu mu ca namm lan lay jéem lu ca yell ak lu ca jaadu nga jël ko lu ca yell lu ca jaadu nga bàyyi ko li iblis waxoon yàlla yépp yàlla daf koy répété waat ci alquran nëbbu ci dara ba ëllëg xale yaa ngi koy jàng kon li jàngale gi yàlla la doomi aadama buy waxati bul ne bokkuñu jëmuwaay bokkuñu pas-pas bokkuñu ngëm déedéet déglu ko nit nga muy nit am na lu nekk ci moom newul ci yow am na lu nekk ci yow newul ci moom bàyyi ko mu wax la cay jëriñ jël ko la ca dul jëriñ bàyyi ko yal na yàlla dimbali ñu arab tey nag tey ji maa ngi yore kayit bi jàkkaarloo yéen bu ma juumoon kenn daal di taxaw fale daal ma wéyale ci aaya bi man moom ma alquran dama koy jàng li ngeen koy jànge kon ni ci képp ni ci nit di daanoo danaa ci daanoo noonu nit la bu ma kenn jàllale woon léegi rek taalibey song ko te moomu ma téere bi yàlla bi kon doomi aadama nañ joxante gëdd nañu dégluwante nañu bàyyante xel yal na yàlla def loolu yaa rabbi yonent yàlla aadama ba mu wéyee def ay junni at am ku feeñ ci gannaawam ku ñu tuddee axluuq te turam ci téere yu njëkk yi ñu ko tuddee hurmuzul haramis mu gën a siiwee yonent yàlla idris alayhi salaam yonent yàlla idris mbind ci moom la njëkk a feeñ lépp loo xam ne xam-xam la bu ñu jéng tey réerul mbind moo ko jéng lu ñu mokkal dana musa naaw waaye lu ñu bind day musa sax rek yonent yàlla idris moo njëkk a jël xalima sëpp ci daxa daal di ci bind waaye it lu ñu ñaw moom moo ko njëkk a def bu njëkk doomi aadama dafay taraxlaayu wala xotti baadre daal di ko sol waaye ki nga xam ne moo njëkk a jël witteen liggéey ko def ko ay poqi ay fàlley ki njëkk a jël saxu bu so baali jël lëndam yooyu def ko malaan di ko solloo nit ñi mooy yonent yàlla idris alayhi salaam bésam bii ci la daje woon yàlla yëkkati maqaamam dootul réer ba yowmal qiyaamati malaan googu nga xam ne moom moo teqale doomi aadama ak mala ñu seetaat foofu beneen jàngale bi yàlla kii sol na ñaw na sol bind na jéng xam-xam kon ndeke malaan dafay loo xam ne doomi aadama mënut a dem ba ko bu demee bàyyi ko rek nekkatul nit bu génnee ñu rafet ñu xool ko xoolaat ko mu taaru nga siggi xoolaat ko te nar ko xoolaat malaan moo tax lu ko mooy nit ki bu ne dung boo siggee xool ko doo ko xoolaat te doo ko boole ci doomi aadama moo tax malaan lislaam lu mu fonk la sol bu jotam sol bu fësam sol goo xam ne dafay jamonowu naka la ñuy dundee tey ñun ummatu muhammad bu suñuy doom génne ci mbedd bi ñii ay fatimatu ñii ay umu kalsum ñii ay zeynab ku ci kalpem rëcc daanu sëgg for ko du ko yomb te lépp ci kër yi la ñu génn bàyyi nañ fa baay bu tudd muhammad wala mustafa bàyyi nañ fa yaay bu tudd Maryam wala bàyyi nañ fa yaay boo xam ne mu ngi tudd Zaynab ba muy ñaw yëg nañ ko ba muy sangu di solu yëg na ko te nee na ñun jullit lañu ummatu Muhammad ci lañ bokk sallallahu alayhi wa sallam te col gi taxoon yàlla yëkkati yonent yàlla Idrissa ci bés bi wa rafa'naahu makaanan aliyan yàlla mi moom kawe bu ne yëkkati naa ko place bu kawe xam nañ ne kawe moom
kawe googu ak kawe la ci biir kawe yi kawe goo xam ne yàlla yéem na ko ba tudd ko kawe la kawe goo xam ne dowul na jaam bu nekk moo fay yegg. naka noonu ñu doxal ay junni at ci kanam am ku feeñ ñu ko tuddee Abdul Ghaffar am ñu ko tuddee Abdou Shakur innoo kaana abdan shakuran di yonent yàlla nuux alayhi salaam. moom yonent yàlla nuux mi ngi fekk baax réew mu ñu tuddee bilaadu rafidin te mooy réewu Iraq. ay dëkkam mi ngi nekk diggante Karkuk ak Mawsil ci gànnaaru Iraq ñu ko tuddee Madain nuux alayhi salaam. yonent boobale junni at def na ko jamono woote ñu bañ koo nangul junni at yu manqué tuuti la. dund na jëkkat ñu koy yónni gannaaw ba yàlla alagee ay nitam dundaat na kon dundam passé na junni at. woote na guddi woote na bëccëg am na téere yu bind nee nañu daalañ ko duma ba mu xëm ñu yeew tànkam yeew loxoom daal di ko sànni ci gannaaw kër dóor aw yonant waaye bu demee ba ximale ko dafay ne allahumma ighfir li qawmi fa innahum laa ya'lamun. yàlla jéggalal sama xeet bi jéggalal sama askan bi dañoo réer mbir rek waaye lu ko mooy ku yàlla yónni kenn du ko teg lu tànk lu sedd rek nga koy jox. yonent yàlla Nuhu wéy noonu xaddiwul yokkatul ndax ñaari jëmm yi dafay delloo nit gannaaw xaddi wala yokkot yàlla nañ ci yàlla musal. boo xaddee dootoo def boo yokkotee dootoo jëñax. moom yonent yàlla Nuux xaddiwul yokkatul mi ngi ci nekk rek. bés jot nag mu xool askanam xool leen xoolaat leen xam ne du ñii du ñee du ñii waaye duñ ko nekk duñu am ko nekk. kon oto bu paan na bàyyi tëli bi wàcc ci territoire bi ki mun a dem ci la ne rabbi laa tazar alal ardi min al kaafirina dayyaaran innaka in tazar yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kaffara. yàlla jëlee leen fi duñu ko nekk duñu am ko nekk. ci la yàlla àndee ndoxam boobale muy mbënn goo xam ne asamaan saa ngi taw suuf saa ngi ball. ci la duggee ci biir gaalam googale gaal gi di dox guddi di dox bëccëg di dox suba di dox ngoon amul fenn fooy gis aw bàq amul fenn fooy gis aw dongo wala aw janj wala aw doj. yonent yàlla Nuux taawam ci la des ngir dafa weddi woon bàyyi. kon li luñ ciy dégg jabaram ci la desoon di Waahila. aw yonent bu ko doomam weddee ba mu alku jabaram weddi ko ba mu alku ana ku dul yonent. sama baay mooy waliyu sangam sama baay mooy sëriñ sangam sama jëkkër mooy nangam te defoo la baay ba def fa mu jëm doo fa jëm. cëriñ kenn du ko doon déedéet mun nga nekk doomi sëriñ waaye doon na ak cëriñam da ngay jàngale ragal yàlla jaamu ba yegg fi mu yegg rek waaye jur na ma képp yem ci da ngay doon jasad bi laa ruux yaram bu amul bakkan suuli rek moo fa des. yal na yàlla dimbale ñu lu jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. moo tax njàngale bi yàlla ñëw na foofale doomi aadama dem na ba téye ne moom lu way juram doon rek war na ko doon. kay bu ko jéemee sabablu ko yàlla dimbale ko jot na ko doon waaye jéemoo ko sababloo ko dundoo ko nga xëy ne da nga koy doon déedéet. ana fan la doomi aadama di nangoo kii baayam moo doon docteur bi opéré tey faatu na doom bi nañ ko jëlee kër ga mu wutu baayam di opéré jaame ana kan mooy tëdd ci ron kookal. sa baaya fi nekkoon di opéré faatu na tey kaay wuutu ko ngay opéré si soom bu ko jëlee ci jëmm ju mu jëm ak loo feebar da ngay cippeelu taabal bi wuti sa bopp. jamono di dox gaal googu di dox ba ci bésu tam xarit la gaal googu gaaree ndox mi jeex doomi aadama wàccaat dundalaat suuf si muy naat ba ñu yegg si tey jii. jamono di dox ay junni at ci ginnaaw yonent yàlla Ibrahima daal di feeñ alayhi salaam nekk tuut tànk dënn bi fees tëb ak gëm yàlla bëgg yàlla sopp yàlla naw yàlla. ñu ne ko say xalaat du fii yàlla gi fi nekk di yàlla kenn la mooy Namruus bun Kanaan. Namruus ak Namruud du benn boo ko tombee nit la boo ko tombul dëkk la ci dëkk yu yàgg yi amoon ci jamono ji ay kàngamay jamono dëkkee ko Namruud dëkk la
waaye boo ne Namruus mooy bun Kanaan mooy ki dajawoon ak yonent yàlla Ibrahim moo njëkk a dóor loxoom ci dënnam ne man yàlla la. ahlul fanaa u day buñ ko waxee dëgg la waaye ku fuuy ku bew dóor dënnam ne man yàlla la déedéet. képp ko xam yàlla bu ko waxee rek am na beneen firnde. Sayyidina Ali waxoon na ko maa fi jubbati illa allah dara nekkul sama biir jàllaba bi bu dul yàlla. maa fi jubbati illa allah dara nekkul sama biir jàllaba bi bu dul yàlla. Xallaaj waxoon na ko anal xaq yàlla bi ngeen di wut nag amul fenn ku dul man. waaye xam yàlla googale waaye yegg ci yàlla googale maarifatu billaahi boobu mag ñi xamoon te ñu ko doon dund di ci dundal seen njaboot ñuy yegg ci yàlla di ko xam topp ko ragal ko ak ni ko niti jamono jëlee teg ko ci kaw leefaar mboolem ngelaw di ko di ci kawam mag ñi dañ xamuñu woon anam gi xam yàlla gi du ci ummatu Muhammad la njëkk walakin unzur ila aljabali fa in istaqara makana fa sawfa tarani ila aljabal laysa jabal haza innama huwa alqalb. yonent yàlla Muusaa ba mu xaatiree rek la yegg ci yàlla waaye ba mu daanoo ba jóg subhaanallah ci teg waaye xam naa yàlla du la tee ngay fen xam naa yàlla du la tee ngay ràmbaaj ngay fimiste ngay njaalo ngay sàcc di karabaane kooku ban xam yàlla la ci xam yàlla yi ban xam yàlla la ci xam yàlla xam yàlla gi nitu yàlla yi ñuy naan ay waliw yépp yegg nañ ci yonent yi jiitu woon ci Cheikh Abdul Qadir Jilani Imam Ghazali Cheikh Ahmad Tidiane Cherif Khadimu Rasul Alhaji Malik Si Maam Alhaji Abdoulaye Niass Cheikh al Islam amul buñ leen doon lim fi la ñuy yend amul kenn ci nitu yàlla yooyu koo xam ne dem na ba sa rëkk ci yàlla yàlla na ko maa ngi nii laa anta illa ana wala ana illa anta doo kenn ku dul man duma kenn ku dul yow. moo tax ku baax ki di alxaji Ahmad Dem yal na yàlla taasuñ ci barkeem mu naan qad aataani yàlla wa xaza fi l azal wa ma li siwaaya lan tarahu qad xazal. mbir mi benn la woon jël naa ko jeex na keneen dootu ko am. wa hum fi lafsin min xalqin jadid. comme xam yàlla gi ñuy wang di ko peese di ko jaay ci mbedd yi nii wallahi nitu yàlla yi daawuñu ko def nii. danañ la tasfiya danañ la tarbiya tasqiya la tasfiya la tarqiya la lépp loo xam ne rëy la danañ ko dindi ci yow. lépp luy caaxaan di fen di luuxóor di luubal dafay dañ ci yow. boo waxee yàlla la ku la gis yàlla nga sa yëngoog sa dal yépp yàlla lay doon mënatoo def lu dul yàlla. yonent yàlla Ibrahim ba mu demee ba toll foofu bañ ko bëggee sànni ca safara sa Namruus diingat ko xupp ko njatamal ko mu lànk rek ne doo yàlla mu fa bu xita mu ne yàcc nag xang xamatul fi mu jëm. xale bu tuuti ñëw ci jamonoom jaamaar la ko mu benn ko doo yàlla mu ne lii duma xajoog ma ca la taalee safaram su metti soosale ba dara mënut a dox digganteem ak asamaan mu waajal Ibrahima ne daf ko ciy sànni. ragal yàlla ragal lu dul yàlla mënut a xaj ci benn dën da ngay ragal yàlla lu dul yàlla génn nga ñeme yàlla lu dul yàlla dugg dootoo nekkati nit mukk loolu day nekk sa capitaine di la maaj loo rek. moo tax xaadimu rasul mu naan waxay su ma taxaf ilahakal ahad ya xaf ka min xaw ka kullu ahad. nee na boo ragalee yàlla ngir sa ragal yàlla googu lépp daf lay ragal waaye boo yabee yàlla ngir sa yab yàlla googu lépp daf lay yab lu dikk rek tonni la. bañ na dañ koy sànni ci safara sa malayka yi daal di ne yow yàlla jaam bi rek moo nekk ci kaw suuf ku lay wéetal nga koy bàyyee kéeféer bu bon bii. mu ne dem leen ci moom bu sàkko ci man dimbale ma dimbale ko ba ñëwee ci Ibrahima ne ko doo sàkku ci yàlla mu dimbale la mu ne ko déedéet. yàlla xam ne Ibrahima jëmm ji dara nekku ci ku dul yàlla xam ne na jëmm jële
yàlla nekku ci bu ma bàyyee ku dul yàlla not lu dul yàlla soloy boppam la lu mu dogal ci man nangu naa ko fanaa aw dikk na bañ ko wi jaayee bokk ko sànni ci biir safara soosale malayka yëpp daal di yuuxu benn yoon a'uuzu billahi samil alim